man nag maa ngi soog a am kaa. ban kaawati la. yaa gën a xam ban kaa la. am na. ah du xam nga ko n'est-ce pas. maa la bàyyi ci biir rek. ok baax na léegi petit yaa papa kan moo day si douche bi. du man de. du yow kan la. papa yow n'est-ce pas du yow yaay petit. waaw gis nga petit man au matin léegi damaa bëgg nga wax ma yéen ñaar kan moo day si douche. defal nànk waaye defuma nànk ngay mel ni si ndax nii. si ndax moo gën a rafet. petit yow yaa day si douche bi wala du yow. du man ah du yow papa. waaw man li may laajte damaa bëgg nga tontu ma si kan moo day si douche bi laa wax. petit la de. petit du ma sa borom xam nga papa nee na yow la. yow mii la kan man mii. yow mii la mën a. petit yow man ngay waxal laa yéen nag yi ngeen ni soog a am teel. Cëz am na. amul teel am na de dama ne ngeen wax ma kan moo day si douche bi laa la wax. kii nii la. petit papa yi ngeen may commencé amer de yow papa petit nee na yaa day si douche bi. petit la yow petit dox dëgg. papa man daa mel ni yow laa gën a gëm sax nee na petit moo day si douche bi. moom la de. c'est sûr petit moo day si douche bi. moom la. ok lii nag naa ko lijjanti ama ma mère problème bi mooy yéen ñaar dama leen xàmmeewul et Rila kaay yow xàmmee nga man ñii. ñaar ñi xàmmee ma astafurlah Rila waxal dëgg ñii yaa ngay say mag nga ne xàmmee woo leen. des fois sax dañ may piège naan kii mooy petit wala kii mooy papa. nangoo ma ko wax yaa xam léegi ma naawut keneen ku ma ko wax papi kaay xam nga yow da ngaa yaru kaay. oh maa ko fa am. problème daa am te yow laa ci yaakaar nga wax ma dëgg li bi. problème bi. problème bi mooy dafa am ku day si douche si petit ak papa ma la doon laaj ñoom ñaar kan la ci. ñu dara ñu jël. moom laa ma loolu Cëz yow tamit da ngaa commencé rek xoolal yéen man dama leen di rey léegi de. yow mi la ñuy rey. ngeen di lan yow. yow mi la ñuy rey. putain.